li nga xam ne moo waral kàddu yi Cheikh Mountakha yónnee si sëriñ bi mooy li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko wala dégg nañ ko mooy li xew ci diggante kër gii di kër Cheikh Ibrahima Fall ak kër gii di kër maam Thierno Birahim moom Daaru Muxti sëriñ bi wax ne sëriñ Mountakha de wax na ko ne ko diggante yaari kër yi dara xaju fi diggante yaari kër yii muy kër Cheikh Ibrahima Fall ak kër maam Thierno Birahim sëriñ Mountakha nee na ko diggante yaari kër yi dara xaju fi ndax du yaari kër genn rekk la ñoom ñaar day sunu borom moo leen boole woon ci seen sang ba di Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa ñu àndoon liggéey boobu di ko liggéeyal sëñ Tuubaa ba kenn ku ne laq ngërëmul sëñ Tuubaa waaye kenn ku ne xam cër ba nga xamante ne bii moom la sunu borom faggul ci liggéey boobu nga xam ne yàlla doon liggéeyal sëñ Tuubaa ñu àndoon ànd boo xam ne bii ànd bu rafet la te loolee ñu sampoon ba tax ñu mën a tënku sa ànd boobee tey jii dara jugu fi lépp a ngi fi lépp tey la gën a jàppandi kon nag sëriñ bi ne ko jëfi saytaane bu nu ko seetaan mukk muy dugg foo xamante ni fii xaju fa séntu nañ ko fu ne ba mu des diggante kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax du yaari kër genn rekk la naka jëkk maam Thierno ab cër la mas a jox Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall di ko xoole sëñ Touba di ko xoole mbokkam moomee nga xam ne la muy doon magam moom maam Thierno dafa jaayante woon ak moom jaayanteeg moom ak dundam jaayanteeg moom ak demam jox ko léppam laxasaay di ko liggéeyal ba am ngërëm noonu yi doxin woowu yi moo doon doxinu maam Cheikh Ibra Fall rek kon ñooñu fa nu dajee ñoom xamante nañ bu baax sëriñ bi sax ngi nettali yoon woo xam ne Cheikh Ibra Fall dafa jógoon bëgg a siyaare ji maam Thierno keroog ba ndaw yi demee yëgal ko maam Thierno dane nanu bàdd sàkkat yëpp tëral ko ndax jëmm jooji li ñëw kenn du ko sàkkal bunt fu muy aw kooku xam ne kuy cër kuy Cheikh Ibrahima Fall xam ne ab cëram kon nag bu nu njëkkee ba jamono ñu dem ba ñenn si njaboot bi am loo xamante ni si ak juuyoo la si ay xalaat wala si ay wax wala si ay jëf sëriñ bi day jàpp ni loolu jëfi saytaane rek la saytaane nag du noppalu mukk waxtu wu ne mi ngi gànnaay yi waxtu wu ne mi ngi fedd li yéenéem si di tasaare loo xam ne loolu sunu borom a ko defar waaye néew na si doole lool rawatina diggante bu mel ne kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi di sàpp si njaboot yépp nag loolu yi fi xew ñu daal koy féetale sunu gannaaw nag daal koy féetale sunu gannaaw te def ba mu woyof doy def ko ak sant yàlla sunu borom def ko ak delloo njukkal sëñ Tuubaa ak delloo njukkal ñaar ñooñu nga xam ne ñoom lañ tudd loolu la ko sëriñ Mountakha digal ne ko na nga woo njaboot gépp nu daje nga ne leen nanu dellu si waat te xam ne jëfi saytaane rekk la waaye yaari kër yi dara xaju si nee na gépp kàddu buñ si waxoon muy la jóge foofee ak lu jóge si njaboot bi nanu xam ne jëfi saytaane rekk la sëriñ bi yeddul kenn sëriñ bi xasul kenn sëriñ bi waxul kenn loo xam ne lu koy naqare lay doon waaye daa bëgg a delloo si nit ñi ñu xam ni yu mel noonu waxtu boo ko gisee si diggante yu xat yii nañu xam ne jëfi saytaane rek la lu mu gànnaayu nag la ko yàq jaral moom saytaane ñun bëgg lu baax ak defar nanu ko jaral te jaral nanu ko te danañ ko jàggi ba sa kaw ñu dóor ko fi suuf nappaaje ko ba dootu am kàttanu jóg loolu la sëriñ bi bëgg nu wan ginnaaw loolu ba mu jeex takk bu nu ko waxtaaneeti bu nu ko xoolati bu nu ko déglooti te képp ku bokk si njabootu Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa nga lay digal kaddu lu jëm sa loola bu si yëkkatee di mukk say kaddu mu jëm si kon nag sëriñ bi nee na ñun ñëpp nag nu delluwaat si kaddu yi Cheikh Modou Mountakha yi sëriñ bi nee na nanu jéggalante ñun ñëpp nanu tuubalante ñun ñëpp nanu balante ak ñun ñëpp te nanu xam nag li nu fi indi te bàyyi nu fi muy ak taalibe te nanu xam nag ki nu boole nu ban koo fàtte muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul